boo xam ne mu ngi tuddoon Jean waaye moom mu ne sax moom bi muy nekk yéeféer sax taxutoon moom yor yenn jikko yi mu ne moom daanul naan sàngara vraiment li mu wax daal ci tubaab te nekk bu doon sax jullit te suñu gisee ay jullit yoo xam ne ñu ngi yor ay melo yu bon yàq seen bopp ci ay sol yu bon ak ay fréquentation yu bon ak sàggane yooyu seeni diine vraiment loolu gàcce la vraiment c'est une très grande honte ci doomu jullit ak ci askan wala sa bopp l'islam loolu tax jullit yi war nañ gën a góorgóorlu te kat la yonent bi la yàlla waxoon du dëgg da waxoon na ne l'islam moo fi mujj def ci àtte àdduna bi te bi ma demee fa nooneel ga bokk na fi nga xam ne fa la nooneel bi gën a tare muy Copenhague léegi day gis ay église yoo xam ne dañ ko tëj ndax kenn dematu fa jumaa yi di gën a yokk léegi nag jullit yi ñaan gouvernement bi ñaan leen ne leen comme église yi ñoom ñu ngi tëj te kenn nañ ñëwati fa amatuñ njëriñ dañ bëgg ngeen may ñu ñun ñu soppi ko ay jumaa ñu ne daal ñoom vraiment bien que reconnaître nañ ne seen diine ji ñi ñaa ngi koy bàyyi seen église yaa ngi tëj mais daal ñoom dañoo ruus ñoom daal dañoo ruus pour seen église yi ñu koy def jumaa di islam di yokk ba seen église yi tëj ñu koy def jumaa ñoom daal loolu dañoo ruus ci loolu moo tax ñu ne daal ñoom ñoo béy léegi daal bu yeboo ñu tëj ko bàyyi ko noonu kenn du ko ñëw mais ñoom dañu nangu ñu def ko jumaa ndax loolu ñoom dañ ci ruus ñu ne te danañ yàgg ruus nag ndax noonu yonent bi toujours sallallahu alayhi wa sallam dafa yóbbu nit ki ci dellu ginnaaw ak ci gàcce ak ci sax ci di ruus rek ak ci di am gàcce ak déception ak dellu ginnaaw yàlla nañu ci yàlla musal ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu te itam li ma doon wax rek ne technologie bi jullit yi li ñuy liggéeyal parce que technologie teranga la ci humanité bi te yàlla wax na ne teranga yàlla la ñeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmed Tidiane yàlla la ñeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak way gëm loolu la yàlla wax bàyyi sax yokk na ci ne teranga ko ku ci amul cër sëf ngëm dafa des loolu la ci bàyyi yokk kon nag teranga yooyu am ci réew yooyu yëpp ci loxo jullit yi rek lay mujj borom kashfu wax na ma nañu lii ngeen di gis nii teranga yi yëpp yéen a ko moom seen loxo day mujj te lépp lu mu sa wax rek gis nañ ko tey boo demee amul fenn fooy dem di jiire puisque dëkk bu mel ni Copenhague seen sous-sol bi yëpp dañ ko exploité def ko ay yoon foo bëgg dem rek ngay dox quelques mètres am na escalier bu jëm ci biir suuf si wala ascenseur boo xam ne moo lay wàccee boo wàccee fekk ba gaar bi kër sa ticket dugg ci métro bi dafay gaaw dafay jéggi daaw te ñoom léegi dañ am métro yoo xam ne kenn du ko dawal métro yi ñooy demal seen bopp début bi ñu koy installé tubaab yi seen bopp sax wóoluwuñu ko woon bu baax daanuñ ci dugg daanu bëri na ndax ñoom seen bopp sax wóoluwuñu ko woon bu baax mais mujj gi lañ dem ba xam ne lu wóor la ba léegi nit ñi ñëpp nit ñi ñu ngi koy dugg di ko utiliser fooy dem ay 2 minutes 3 minutes rek nga àgg booy dem man da ngay téléphoné fii ngay dem na ko maa ngi ñëw léegi may parce que ay 2 minutes 3 minutes 4 minutes 5 minutes rek nga egg chaque 2 ou 3 minutes benn egg seen sous-sol bi fépp da ngay gis ni métro yooyu mel te métro yooyu ñi leen di dawal ñoom ñu ngi toog fële ci seen salle di leen dawal à partir foofu seen salle à distance buñ bëgg a def saa yu bëggee mu taxaw suñ bëggee mu départ ka toog nag foofu ci salam di commandé métro yi ñuy daw ci ron suuf si yëpp kon yàlla biñ ne mën na ko ne nag di commandé lépp kon loolu lu yomb la ci yàlla yooyu Paris benn ci amagum actuellement à Paris ñi demal seen bopp moom ñoom benn lañ ci amagum waaw
waroon na laa leen yéen ko kon nag raw nañ dem ndax ñoom seen météo yëpp foo tourné ñu ngi taxaw di dem te dafay gaaw te yëpp dafay def ci kenn yóbbu waaye loolu yëpp lu mu yàgg-yàgg rek julli bi ñoo ko moom julli bi lay ñaar ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di ziara ñu ngi doolee sant yàlla ci xéewal ak teraanga yi nga xam ne yàlla defal nañu ko ci wàllu liggéeyal yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ak liggéeyal Cheikh Ibrahim radiallahu anhu te ñu ngi ñaan yàlla yàgg ñoo may ndam barke Cheikh Ibrahim te yàlla musal ñu ci noonu bu feeñ ak bu làq yëpp daan ñu yàlla musal te ñun ñooy am ndam ci ñoom ndax loolu bàyyi dëggal na ko ba pare suñ noonu yi ñun ñoo leen di gañe ñu am ndam ci ñoom fii ba yàlla leen ñu suufal ba bés bi ñun ñooy am ndam ci ñoom képp ku bokk suñ noonu yi rek foog na jàpp ne ñun marché nañ ci kawam parce que dañuy am ndam ci kawam mu neex ko ak mu naqari ko waaw parce que loolu dëgg man maa ko ñaan te bu ma ko ñaanee bàyyi dafa nangu ñaan ci gént gi loolu tax ma ne loolu moom kenn mënatu ci dara suñ nooy nag dañuy am ci ñoom ndam ba faw ñu ragal wala bu ñuy moytu na nekk leen waaye noonu moom mënaluñu dara noonu moom dafay sonn rek te képp ku bokk ci côté noonu itam nga xam ne ñëpp ñoo koy féete kaw ñu am ci moom ndam kenn du ci mun dara waaw fii qulubihim maradun fazaadahumullahu maradan walahum azabun alim bima kaanu yakdibun loolu la aaya 10 Baqara loolu la yàlla wax ndax dama xëy suba ci xalaat ci noon yi ndax dañ ma wax na ma diw dafa ñëw ci tàmbali bi la ñaanal moom mer ba dafa jóg jël ba sax dafa gàddu ay bagaasam toog dem loolu laa doon xalaat rek bi ma tijjee kaame bi ci aaya boobu la sama bëri njëkk a aaya boobu ma ne aaya bi yàlla dana am lu ma ci wax ci li jëm ci suñ noonu ci aaya boobu nag yàlla nga wax ne nekk na ci seen xol yi feebar sax yàlla yokku leen feebar mbugal mu tartana leen dal ngir seen wécc ma ne mu ngo alhamdulilahi rabbil alamin kooku daal la ma yàlla wax ci suñ noonu waaw mu ne seen xol yi dafa feebar nekk na ci seen xol yi feebar te mu ne feebar boobu yàlla da koy yokku rek seen feebar boobu bu dégg mu ne mbugal mu tar dana leen dal mu ne ngir seen wécc loolu daal la ma yàlla wax alhamdulilahi rabbil alamin ngir ñi nga xam ne ni ñoom ay noon lañ waaw kon nag ñoom ñoo te dëppoo na wax dëgg yàlla ak li ma sëriñ aadi na waxu xaal ñetti yoon dama yërëm naa ki jóg di dal sa kaw toogaat ba ci kanam dama yërëm naa ki jóg di dal sa kaw toogaat ba ci kanam dama yërëm naa ki jóg di dal sa kaw ba mu ñetti yoon te bi mu koy wax ak xaal goo xam ne mu wóor na ne kilifa pilier bu mag ci pays bi tey mu ngi toog di wax ak xaal goo xam ne dara du ci dégg looloo tax ñun duñ def dara mooy sant yàlla dafa xaas dama jàmm rek ngay am mu ne ma amul lu may ragal ci yow jàmm rek ngay am te waxam jooju bi fi jógee ba léegi dara dindiwu ko ñi yéene musiba bëri na ñi yéene xay bëri na ñi yéene faqastal lu ne nit ñaa ngi koy yéene muy tàbbi ci xolu nit ñi waaye toujours loolu ñu yéene noonu yàlla da koy neenal comme ngelaw dara du ci am toujours buñ ñëwee nañ fekk ñu ngi ci jàmm ñu ngi sant yàlla man mbooloom yëpp ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi ci jàmm ndax li bàyyi di wax ne ànd lay firi su defee man maa ngi ñaan yàlla saxal ñu ñun ñëpp ci jàmm te yàlla te loolu incha allah comme ni ko sëñ bi di waxee loolu la yàlla def incha allahu taala te yàlla ubbi buntu xéewali
ci barke Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu te yàlla musal ñu ci seytaane ndax dañ toll jamono boo xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne waxoon nañ indi ay xadis ndax dañuy nettali def ko ci ay xadis ñenn ñoo ko nettali ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés dafa ñëw ñuy acce mu ñu ree mu wax saaba yi ne leen boo gisee ma dajale leen parce que dafa am benn chrétien bu ñëw dugg ci diine l'islam jëppali ci man waaye nettali na ma loo xam ne dafa dëppoo ak dama leen waxoon keroog ci dajjal te dajjal d'après yenn xadiis yi parce que xadiis yi am na yu wér am na yu wéru waaye am na ñenn ñoo xam ne dañu sukkandiku neneen ci ay xadiis joxe description dajjal description bi nee nañ dafay nekk koo xam ne xale lay nekk dégg nga te dafay nekk nit ku xonq te dafay nekk koo xam ne jëmm ji dafay imposant te itam dafay nekk koo xam ne itam dafay ñëwaale ay mbir dana mën a tawal am na sax ñu wax indi xadis wax ne dajjal dana am benn xale lu góor boo xam ne moom dajjal dafay jël épéem rek dóoru ko xar ko ñaari xarit benn bi dali fële benn bi dali fële mu dekkil ko xale lu góor bi jóg di dox ndànk di ree di ñëw su ko defee ñi nga xam ne dañ koy topp ñoom ñëpp dañ seen affaire dafay am dañuy am alal seen affaire yi yokk dégg nga ñu am alal ju du jeex seen lépp di yokk ñuy am avancement yi nga xam ne ni nag ñoom war nañ ko ginnaaw daf leen di ruiner ba nga xam ne ñoom daal daanaka dootuñu am dara moo tax ñu bëri bu ñu egsee dañuy perte seen ngëm te dañ koy topp rek perte seen ngëm su ko defee daal di ko topp léegi nag ci yooyu ñu wax yàlla dogal man nii comme ni ma leen ko waxee am na borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ne am na ñoo xam ne dajjal la ñuy liggéeyal ci kaw suuf si dégg nga ñooñu tey dañuy favoriser lépp loo xam ne fola ak caaxaan boîte de nuit baal yi guerre yi prostitution naan sangara baar yi dégg nga ak drogue beeg yooyu yëpp ñi ci nekk ak ñi ci yëngu ñoom féete woon nañ ci dajal ba pare te itam ci service am lañ nekk te moom la ñuy liggéeyal léegi nag waxtaanoon naa ko ci benn laylatul xadri ne dollaru américain bi am na benn pyramide ak benn bët te yonent bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ne nation yëpp avertir nañ seen yonent yëpp avertir nañ seen nation yi pour wax leen ne dajjal mu ngi ñëw waaye man danaa leen wax loo xam ne benn yonent waxu ko nation mooy ne dajjal benn bët lay yor léegi nag loolu mun na am ay interprétation yu bëri parce que ku xamul yàlla rek puisque ku yor ñaari bët mooy kiy gis zaahir ak baatin waaye kiy gis zaahir kese benn bët la yor même bu dee yor na ni ñaari bët nii sax benn bët rek la yor ci dëgg-dëgg parce que zaahir rek lay gis borom benn bët mooy kiy gis zaahir kese kon loolu aussi gis-gis la bu mun a nekk ñu wax itam ci moom dajjal ñu ne ñeent fukki fan lay def ci kaw suuf si bu defee ñeent fukki at ci kaw suuf si loolu itam ñenn ñi ñoo ko wax te nee nañ ay xadis lañ sukkandiku xadis yi ndax wér na wér la wérut yàlla moo xam
waaye nee nañ ñeent fukki at lay def ci kaw suuf si ci ñeent fukki at yëpp dana am ñeent at yoo xam ne benn at bi dafay mel ni juróom benn semaine 6 semaines ci gaaw benn at bi dafay mel ni benn at bi dafay mel ni benn semaine benn weer ko benn at bi dafay mel ni benn semaine benn at bi dafay mel ni 24 heures ndax am na itam ñu wax ñu ne yenn borom xam-xam ñu ne ci jamonoom danañ toog ci benn période boo xam ne temps bi dafay gaaw parce que at bu war a toll ni bés loolu dafay gaaw su boobaa bés bi guddi bi ni muy alterné wu dafay gaaw a gaaw ba day mel ni comme benn lampe bi tàkk ka fay bëccëg bi guddi bi tellement dafay gaaw léegi am na itam ñu wax ne ci jamonoom laajoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ demee ba phénomène yooyu commencé feeñ léegi nan la ñuy def par rapport ak waxtu julli yi mooy dañ di natt rek comme ni ngeen koy nattee ñu toll nii ci seen su boobaa itam da ngeen di natt waaye man comme li ma wax ne ñenn ñi dafa mel ni moom la ñuy liggéeyal parce que am na li ñuy wax les Illuminati tey ñoom benn bët ba mu nekk ci dollar bi am na ñu ne setuñu ci daanaka seen liggéey la te ñu ngi liggéey yàq yu bëri pour favoriser taxawaayu dajjal ci kaw suuf ci lu mel ni guerre yi ci lu mel ni yu bon yi drogue beeg yooyu yëpp dégg nga ak crime yi ak prostitution bi ak yu ñaaw yeeg yu bon yëpp léegi waxoon naa ci seen signes yi bëri na waxoon naa benn boo xam ne ñaari fas lay nekk yoo xam ne dañuy téye benn blason léegi nag yàlla dafa dogal man ci Paris dañ ma jox cadeau benn mbubb bi ma joxee cadeau mbubb bi ma sol ko bi ma solee mbubb bi tëdd li ma nelawee ma gént dajjal maa ngi ko gént mu ngi nekk nit ku li ñu wax ne xale lay doon loolu moom dëgg la parce que mu ngi nekk ku gàtt rek comme yéen ni ngeen toogee ni ngeen toll noonu daanaka daal noonu la toll mu ngi yor benn bët bu rëy ci jëb yi dégg nga mu dox ñëw ba ci man jàkkaarloo man waaye nag man ni ma ko gisee ci gént gi nit ku ñuul la xaw ma nag dafay am dajal bu xonq ak dajal bu ñuul xaw ma nag waaye li ma gis man nit ku ñuul la xaw ma nag nan lay mel parce que ñenn ñi liñ jëlee nee nañ ci yenn xadis ñoom dañ ne dafay xonq point boobu daal moom à part point boobu ci defee gis naa ko parce que mu ngi nekk benn xale yor benn bët bi bët bu rëy la te mu ngi imposant comme ni ñu ko waxee boo gisee rek xam ne kii nii kat moom borom doole la li ñu wax ne seytaane dafa bëri doole yëpp feeñ na ci moom dégg mu am benn làkk bu mu làkk boo xam ne kenn xamut lan la dégg nga bi ñu ko làkkee ma xam ne kii nii borom doole la te war nañ ko di jël li laa toog a toog ba ci kanam rek jël benn sikar ne allah barhama allah barhama allah barhama allah barhama allah barhama allah barhama bi ma tàmbalee sikkar boobu ma gis ko muy retourné di def ma xam ne lii moo ko dàq jërëjëf Baye Mamour Insa jéema jubba barhama allah barhama loolu moo ko dàq waaw mu dem gisatuma ko léegi nag comme waxoon nañ ne ñenn ñi aussi parce que li ci nit ñi wax dafa bëri te ñu ci bëri dañuy indi benn xadis ne xadis si diw léegi am na itam borom xam-xam yu wax ne te ci xadis lañ ko teg ñu ne wax nañ ne ku ko gis da nga war a jàng am na fukki aaya yoo xam ne war nga ko jàng man juste bi may
quitté war a jógee Paris pour ñëw Sénégal laa ne xaaral ma jàng ci aay yooyu parce que lu baax moom def ko rek léegi ci laa jàng fukki aay yooyu ba mu jeex après doog a dem dugg ci oto bi pour ñëpp ci suñu Sénégal léegi nag ñu ngi ñaan yàlla pour yàlla musal ñu ci dajjal ak xayam ndax comme mu ngi ñëw te yonent yëpp wax nañ ko yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw confirmé ko ne fokk rek dafay ñëw te wax nañ caay-caay bi ci moom piège yi ni ñëwaale ak jullit yu baax yi gëm yi nga xam ne ndeysaan bu dajjal ñëwee rek ñu perte seen force daal di ko topp te ñoom sax xamul ne ñoom ci la ñu bokk te ñu ngi góorgóorlu ndeysaan teg ni dara du leen yàqal te ñoom bokk nañ ci ñu war a yàqule ñu ngi ñaan ñun yàlla buñ bokk ci ñoom ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bëgg bàyyi nag xam naa ak liggéeyal bàyyi moom toujours dafay sauver doomu adama ku ci nekk rek moom boo tëddee na nga nelaw ndax loolu moo gën a wóor lépp gis nañ ci borom xam-xam yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo mujj sànq waaw bàyyi nee na yooyu yëpp di jëriñ jub sax mu ne foog mu ànd ak tawfeex pour mu mun a jëriñ nee na bu taxu doon ak loolu lu dal iblis du ko dal bu taxu doon ak loolu la bàyyi wax bu taxu doon ak loolu lu dal baptise du ko dal dégg nga indi ñu bëri nañ bu taxu doon ak loolu ñoom ñooñu li leen dal du leen dal si ñoom dañoo mujj yàqule mujj nekk sax ay seytaane yu taxaw looloo tax bàyyi na xam-xam sax amul benn njëriñ lu mooy rek nee na mu ànd ak tawfeexu yàlla xam-xam du dara su fekkee ànd ak tawfeexu yàlla su ànd ak tawfeexu yàlla nag te lay am njëriñ puisque gis nañ fi ñu ngi bëri woon ay xam-xam waaye seen xam-xam yi ànd ak tawfeex dañoo dal ci benn ponk yi yàlla samp bañ dalee ci moom après yàqu léegi ci ñoom tekkeetuñ dara doon ñoo xam ne dañoo sànk dañoo nekk ñu am looloo tax tawfeex dafa am njëriñ yàlla nañu yàlla may tawfeex ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dëgg la yàlla xam-xam bi muy gërëm mooy bu ànd ak tawfeex ndax yàlla wax na ne mbaaxaayu xam-xam ndax shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim bi yàlla seedee malaaka yi seede borom xam-xam ñoo leen ñetteel ñoom ñoo seede kon loolu dafay wane ne xam-xam bu dee ànd ak tawfeex ñu njëriñ mujaahidiin yi yàlla yëkkati na leen daraja ci saaru nisaa yi waaye saadiqiin yi yàlla yëkkati na leen daraja wax na ne danañ am daraja jihaadkat yi yàlla yëkkati na leen daraja waaye yàlla dafa jël waa Badar teg leen ci kaw jihaadkat yi dégg nga dafa jël jihaadkat yi teg leen ci kaw julli yi jël waa Badar teg leen ci kaw jihaadkat yi jël borom xam-xam ni daal yi ne yàlla yëkkati na waaye dafa jël borom xam-xam ni teg leen ci kaw daal yi ne loolu tax xam-xam dafa am njëriñ waaye comme du ma wax léegi njëriñ loolu su dana ko am si kaw xam-xam bi ànd ak tawfiiqu yàlla su fekkee na xam-xam bi ànd ak tawfiiqu yàlla xam-xam boobu nen la ngelaw kese la du jëriñ dara dañ toll jamono boo xam ne comme wax nañ ne Isa alayhi salaam dafay ñëwaat ci kaw suuf te jamono alal dafay bëgg ci kaw suuf si xaalis dafay bëri lañ wax léegi yenn borom xam-xam yi wax bàyyi nee na wurus bi dafay bëri ba nit ki dana am téye wurus bi pour kum ko sarax su boobu moom du gis kum ko jox waaye am na itam borom xam-xam yi ne xaalis bi lu wax ne xaalis bi dafay bëri ba xaalis sax dootu tekkee ci dara kenn dootu ko faale su boobaa luy am valeur mooy lu koyal yàlla ci jotal yàlla jaamu yàlla loolu la mooy nekk lu am valeur ci jamono boobu comme li may wax toujours rek ni dëgg rek muy mujj te dëgg rek moom moo am solo nekk ci dëgg loolu moo am solo léegi nag Isa alayhi salaam comme yonent bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ne sureetu ci yéen ñoo Isa alayhi salaam te comme Isa njëkkoon na ñëw waaye benn ñëw bi doy puisque comme dañoo wax ne yàlla mooy awwalu mooy aaxiru su fekkee yàlla mooy awwalu mooy aaxiru bon yàlla bu feeñee ci Ibrahima ñu njëkk
kooku yàlla ñëw dana naam dana Ibrahima mu ñëwaat yàlla feeñ su fekkee yàlla mooy awwal ak aaxiru su fekkee Xiisa ñëw na yàlla feeñ bon dana am beneen Xiisa bu ñëwaat yàlla feeñ dégg nga Xiisa bu njëkk at bu mujj Ibrahima bu njëkk at bu mujj Muhammad mu njëkk at Ahmad mu mujj Ahmad Tijani radiyallahu anhu su ko defee awwalu aaxiru bi dangay gis ni muy feeñee ci li njëkk ci ki njëkk ak ci ki mujj loolu toujours yàlla mu ngi firnde di imposé nekkam bi ak dooleem ak wéetam ak itam di indi ay tegtal yi wane na dëgg-dëgg dëggam dafay firndewu ci lépp ba lu ne rek nit ki damay wax ni toujours rek war na cee fexe jàng ci yàlla léegi nag Xiisa bi njëkk laa wax ndax dafay am bi mujj itam Isa alayhi salaam bi njëkk ñu moom gis nañ ne jamonoom ku gumba daf lay raay nga xool ku dee daf lay raay nga dekki loolu rek damay wax ne tubaab yi indi nañ tey technique boo xam ne Xiisa njëkk na leen ci mooy tactile waaw da ngay raay rek waaw xamul tax da ngay raay rek dégg nga waaw da ngay jël sa loxo même informaticiens yu mag yi léegi seen réunion yu mag yi table bi ñuy wër sax table bi ci boppam tactile lay doon waaw da ngay raay rek dégg nga image yi ñëw kon Xiisa alayhi salaam moom moo leen njëkk ci tactile ndax moom danaan raay nit ki xool danaan raay nit ki mu dekki danaan raay nit ki mu wér kon moom moom mu ngi woon ci jamonoy tactile ci jamono moom kon buñ toogee ba léegi ñenn ñi di doogee gi ci jamonoy tactile te Xiisa tactile lan bi da ko doon appliqué ci nit ñi te ñi seen tactile yi ci ay objet rek lañ ko mën a appliqué bi kon bi tee bosam moo gën a avancé sax ñoom seen bos waaw waaye itam comme jamono moom jamonoy tactile la woon boo xam ne moom mu ko doon utilisé moom Xiisa buñ toogee toog ba ñu toll ci jamonoy tactile kon mel na ni jamono jii nii mun nañ séntu ne jege na jamonoy Xiisa alayhi salaam